بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجعل ما أغاثه العبد القديم كان له بكرمه الباقي القديم من حروف يوم 4 رجب يوصل للرب الجميل الباخي ما غاب عن أكابر السباخي loolu la ko tedd ki wax nee na suñu borom bi taaru bi nga xam ne mooy éternel moo fi des moo ko jox loo xamante ni bii mag ñi fi jiitu woon amuñu ko loolu nag bu ko waxee bu neexan akabir su baax wax dëgg yàlla da ngay tàmbalee ci yonent ya wàcc si ci awliya yi ñëw ci al ulama yi waaw ñoo ñooy akabir su baax waa jahanil baaxil jamilul rab bima bihintaha li gayri sab mallakanil akramu fil fardi rajab tamlika man minhu yafi xayru ajab akrim bihi rabban kariman akrama kulliyati fasirtu bishral kurama raditu anhu wa huwa radin anni wa kana li bikaramin wa manni bihtu alladi lam yardahu liya bima radiya li wa li yaqudu shabima abadahu qalbi karuhi waljasad mujahidan wa sanani anil hasad anha jihadi وبيعه الله بأجر لا إله إلا الله أتاني الأعظم في الكتابة من بهوايا قاد لي كتابة رد لغير النهي والوحيدة باق هماني بالرضا صعيدة جزاء ذي العرش وذي الكرسي لي جاد بالظاهر والقفي بركة الرب الجميل الباقي قادت لكل منية الصباخي منه سبحانه إليه بلا مكر ولا غرور ولا استدراج أبدا آمين يا رب العالمين وبلا أفت وبلا كدر فيا ولا بيني وبين أحد أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mbokk yi kara yawmiyan maanaam kara bis bu nekk waaw ci xasaayid yi maanaam diggante xasida mbindum ko tedd ki ak ay waxtaanam waaw ci bisu àllarba bi te mu bind ko ci rajab ci weer wi xam ngeen ni daal wax dëgg yàlla ku am lu kenn amul waaw ku am lu kenn amul ku am lu kenn amul bu la neexee tiitaroo ko bu la neexee itam di dund àjjana guddi ak bëccëg suba ngoon wax dëgg yàlla ku am lu kenn amul waaw te nga gëm ni am nga lu kenn amul bu la neexee tiitaroo ko maanaam nii nuy doxalee ni nuy liggéeyee ci moom maanaam dañu koy tiitaroo malaayika yi lañu bëgg ñu nuy seede ci li nuy def nii nuy doxalee benn xisa bu gàtt rek laa koy tëjee mooy wax nañ ni bu fajar musaana jot ñaare am na ci yoo xam ne bu yeexee génn sëriñ Afiya moo daan doon imam ba waaye daf ci am boo xamante ni bii wax nañ ni fajar gi dafa dem bay naaj ba bët di waaj a set te egseegul ba am ko li xaamal sëriñ Afiya pour mu julli ñu siggi rek gis ko ci kanam mu taxaw te kenn xamul fu mu jaar ak fu mu jógee muy lu yéeme nga xam ne ki la xam sëriñ Afiya la li xaamal te moom moo jiite moo julli léegi nag bi julli gi noppee nag bi mu noppee nag mu wax leen ni bi ñuy salaatu fa mu nekkoon diggante foofa ak fii maanaam doxub ñaari junni at la ci fasu naaru góor ñaari junni at 2000 années ci fasu naaru góor mu ngi yéeme loolu nag li ci des xel boo koy eggale wa salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu kara yawmiyan